بالذي صف ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا بالذي صف ما كرهت يقينا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi liy taalif la bu Modou Jàkka Njaay def di ci xamle lenn ci dunduk sëriñ Baara Mbàkke borom guy mbind bismillah. naa sant yàlla jullil njool Makka dellu fesal sàngam ci sëñ Bamba mbër mi def ma tey li ma doon ngir moo ma xejjal ma am aw tur ci way te samay gët mësta seen téere bi tax gaa yi jekku wayin seen mbokk Modou Jàkka Njaay laabaat na fas wa mu daa ràmbal bu daa xamle dunduk gaa yu baax ya fi woon kon nag na ngeen jox ma koo gi nopp yépp ne tey guy mbind laa jëm ca péncum mbër mu mag ma Lamin Cheikh Bamba yaakaari jaam ñay baay ba soxna amin te loo mu man góor ma moo doon way juram wu jigéen Cheikh Baara Mbàkke ngi feeñoon fii ci àddina 1891 at moom tubaab ca la woon Touba la feeñee fi tolloog fii ñu samp jumaay Touba ji ngir kër Serigne Touba gi fee la neexoon bis bam ñëwee la Serigne Touba ne mag ñi gil ak gan moo àndaale li ngeen doon sàkku yewwiku leen nee nañ keroog lim bu takkoo takku lool la gërëm Sëñ Baara kon loolu mooy sëriñ ca bim ñuy toon Sëñ Bamba duppew turam njool Makka soppe ba tax koo taali fiy ton di kañ koy bàkk rek kaka jiin ab diir bu néew la def ak yaayam ja ngir ba mi làqu booba Sëñ Baara at ak weer yu néew la amoon gannaaw ba nag sëñ bi daat koy dénk maam Xawa Buusa way juru Sayxu Faadal Mbàkke moo ko yoroon ca noona it ba matee dal sëñ bi moo ko dalal am njàng Tuubaa mu doori jàng baa ak isin ginnaaw ba nag sëñ bi daat koy jël joxat ko sëriñ Daam Abdu Daaraam ca Ndaam Daarul Xalim la ne woon foofee la jàngee ba mokkal ci ndawam ku ne naan mokkal ga ak may la ngir njàngiin wa moo rafetoon ba mokkalee mokkalin woowee ba jug ci loxoy Daam Abdu Maam Cerno Ndaamal Daaru lan ko joxoon ngir Cerno jàngal ko xam-xam tombe ak ba sëriñ Touba di dem ci liggéeyub tukki bam amaloon moom ak sëriñ Moustapha ak Cheikh Fallou Mbàkke la sëñ Touba joxoon Cerno naa nan jàng tarbiya leen ay at yu néew lan ca teg ginnaaw bi sëñ bi demee ci yoonu géej gi mu am feebar bu leen tëraloon maam Cerno sax dem na bay ñaan yàlla naa ko jëlal saa doomi bopp yi doomi sëñ bi yëkkati leen jàngooro joojaa sonal sëñ Baara Mbàkke ba tax koo néew lu muy dégg feebar boobu peste la woon pestay tawat ji ko tee yeggale njàng ma gàllankoor ko ci mbir yu takkoo takku yumme ba toon teewul mu fees dell géejoo géeju mbër la ci mboolem fande xam-xam yi dib shaahir bu jekk wayin bindoon na ci way na jagleg yàlla gum ma defal moo tax ma nekk boroom xam-xam bu màgg fi yéen nee nañ ginnaaw sëñ bi lim way ci xasiida amul kaneen ku bind lu toll noonu fi ak ca faneen nee nañ itam aw wayinam nim niroog bu sëriñ Tuubaa ci xeetu tëggin loo lii gisuñ ca kaneen foofee ca maam Cerno guy nguran la nekk ba sëñ bi dikk dellooti gànnaar jug fa del si ca yéen boobee itam la ko sëñ Tuubaa yebal ca dëkkub sànnoo si maam siréloo jàmbaar ja moo fa ne woon foofee la sampuk këram jël soxna maam xari gay moom sëñ Mouhamad Lamine Gay askanoo ca nga yéen doonoon jigéen ju rafet ab juddu sell te yiw moo meññi sëñ Moodu Xaafis mii di taawu Lamine sëñ Baara teeloona am ak ubbi koo waraloon muy dem fu nekk ba tax waa réew mi ñépp a ko miin am nit ñu wax sëñ bi sëñ Baaraw fasam la yorey wër réew mi fu mu yendu tey ëllëg mu seeti fa neen sëñ Bamba woolu ko dat koy jox ndigal ci mu toog bindal ko kaamil di xool leenee ko nit ña waxoon ci fukki fan ak juróom kaamil ba noppi li lee tax sëñ bi xam ne ja daa wax yàq lan ca bëggoon ginnaaw ba nag sëñ bi dat koy jox ndigal ci mu dem Mbàkke Kajoor sëñ Amar Fall Mbàkke moo fa ne woon foofee juróom benn weeray lam fa def randu tuut muy fii ñu koy defalee màggal gi moo ko goroon noo yal na suuf soosa dundal ruye samp fa ay daaraaki jàkk ña réeroon ñépp gindi na leen liggéey na foofee lu xel dul màcc mukk ba daj nam toll sëñ Baara daal ndimbal la lun ñiitoon Mbàkke Kajoor Mbàkke Njokk ak Mbàkke Baari Jolof Xabbaan Baraakan dëkkam yaa ngi te des na yeneen fu ngor fu nekk liggéeyal yàlla sax ci ndigal lay dëkke foofee ne sañtul benn dëkk ci neen jàngat di jàngale ñaaxoog ñaaxe gindi ku réer reggal ku xiif ak wéral koo xam ne daa tawatoon ak fekk kuy mooy mu fat fóoti dandam ba mu set sol kooki leer ba mu am raayob ñu baax ña fi woon noo nii la dëkkee ba sëñ Touba ba woo fi mu dem jaayante jeeg Moustapha seen mag ja tawu na leen muy xoole Cheikh Moustapha sëñ Bamba dëkki di bay hectare yu yaay yit ko lam góob lépp nag ci ëreen gi rug li muy dund sànkul seen saa ci dundam ndax mësta fas tey loxoom lum noppi dal ca la neen ak ñàkk gëstoo waral ñuy wax ne tàng la def sedd ak woyof too yu niw xob Baara moo ca rawoon diis gann gann ci wet wex xatt ci wet woyof ci ak wet lewet ci wet ki lee di Lamin yor mbooti biiram yu kenn mësti la yor ba noppi yor leen yor funniise fekk mu xiin tawat balaa musibaak ndog pakk ay wu fi jëm moo daa ko fekk yiw akuk naataange ñoddi na leen neenan bu am at ma saa ñëw kum bindal ci sa tànk moo ma at doo ca dee sab tàgge duñ ko ca seen ku ñëw ba yegg si bindul sab tànk boo dufulee dem tuubi xam ne sa ceeb yi dëj ba léegi mu niin mboolem njabootug sëriñ Tuubaa gi dal di ko jox ab cër bu mat ndax magam yeeg rakk yaa ko wegoon kër seexi sëñ Bamba yet xemmem melom wace moom moo tax ku daawul fa xëy ñëw gontu seeti ko ngoon seexal na ay
ay seex yu takkoo takku yooyu di ko lim yombul xanaa tey ma wax ci lim taxaar ba baneen sëñ Ahmad Jaw Waalo ak sëñ Moodu Soxna Amar seex Ibra Sall ak sëriñ Baykan ca gaa yi kaneen Moor Jaara Njaay seex Asan Gey sëñ ma koddu kaseek sëriñ Mouhamad Lamine Silla ak ñaneen ca faneen sëñ ñaan mi sëñ Bamba booleeg moom mu xëy ko gërëm ak sëñ Mouhamadou Taal ñii ñépp samp na leen def leeni kàngam yu boot mbooloo yu takku ba fun leen tudde ñépp ne ciy baaraay ki leen cëraloon noo nii la dëkkee ba xëy ublam bi diina ji dem boolay ndabam yóbbu dundam gépp wàcc ci yoon altine 24 ci février la woon atu 1936 ci milaadiya moom la demoon Mbàkke Kajoor gee la làqoo sëñ Habibu Imam ak sëñ Basiir la magam Cheikh Moustapha yabaloon ñoo andi sëñ Baara jàmbaar jee liggéey ba ne mes sëñ Mbàkke bu sooy ki waajal mbër mu mag ma Lamin lim def di saf ko fi def téeméeri at te dundam ñeen fukki at ak juróom-ñaar laa ni romb ko woon ñeen fukki at ak juróom-ñaar yeeka rëy lu ci xew ci yokkuteg diine ak ay ndam yu taaru te duun ñeen fukki at ak juróom-ñaaram yi sanku ci lëf jàng ak liggéey jaamu yàlla ak topp ñee ko magoon ñeen fukki at ak juróom-ñaaram yi gotti na ñaar téeméeri at yooyu kaneen ngir sàmm gam saxaloon ñeen fukki at ak juróom-ñaar gor na dëkk yu rëy taalif ci ay téere xàllal yoon wa ñeegalamoon ñeen fukki at ak juróom-ñaaram yi kun ko waxul koo man di doon jàppoon naa ne lii la amoon dégg leen a bëgg yéen ñi jox seen ruu yi Moodu Lamin ëllëg ca bis penc doo leen rus di ñeewi kaneen dégg leen a bëgg yéen ku sa mbër wàcce la ak cant ak ngërëm moo la war dégg leen a bëgg dégg leen a bëgg waay ne seen mbër mi liggéey na lu rëy lool ramb nay taalibe yi boppam baram bu ñeneen jaaraama jàmbaari lislaam buur na yokk sa leer taasal ñu sa barke yow sëñ Baara Moodu Lamin yàggal wéral kartanal sëñ Moustapha sa xalif ak ay rakkam noo ngi ñaan buur yàlla yokkati leen mu jàkka njaay mii ko way sëñ bee ko may lu ko jomb cim xelam ndaxte jàngul wenn xeetu wayin moo tax danaa jëngu kem kàttan ba bay sama waar ciy way lu mooy sëñ bi jël mbootam mi jox ko kaneen fas yéene naa nii ma def sëñ Baara def ko ci mboolem doomi Sayxul Xadim yeeg sang sam gërëmoon ñaan leen ma yàgg te wér am barke xel mi di gën fiy ñaw ma fiy ñëw di leeral mag ñi ak lañu doon amiina barkeb Sayxuna Bamba yaakaari way texe yii fiy dund ak yeweyoon amiina barkeb Sayxuna Bamba yaakaari way texe yii fiy dund ak yeweyoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bi kitaabin lanaa yuhassinu diina waajahani ayaata bisrin daqiini